di leen gërëm visite bii ñu def tey benn la ci visite yi nga xam ni moom la ñu bëgg a def incha allah ci camp militaire yëpp ak camp gendarmerie yi nga xam ni ministre des forces armées yàlla dafa def moom moo leen jiite. Visite tey bii nag bi ma ñëwee dama sant sañu rakk ak suñu collègues yi nga xam ni ñoom ñoo fi ne te yàlla dénk leen armée tey muy chef d'état-major général des armées chef d'état-major armée yi ak directeur de service yi ak yeneen officiers yi sant leen ba pare encourager leen ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ni moom la leen réew mi dénk biñ defee loolu ba pare jéem nañu aussi wax leen ne waruñoo fàtte suñu frère d'armes yi suñu camarade d'armes yi nga xam ni yàlla dafa def bi ñuy liggéeyal seen réew ñu ñàkk ci seen bakkan ñooñu waruñu leen a fàtte war nañu di leen fàttaliku tout le temps di leen ñaanal di taxawu njaboot yi nga xam ni ñoom lañ fi bàyyi di ñaan aussi pour suñu xarit yi nga xam ni bi ñu demee opération muy ci biir réew mi wala bitim réew yàlla dafa def ñu am ci ay gaañu-gaañu am ci ñoo xam ni gaañu-gaañu yu metti sax la ñu am waaye ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen wér. di leen wax aussi que duñ leen fàtte lépp luñ mën a def pour taxawu leen incha allah dinañ ko def di profiter aussi ci visite bi pour sant suñu mag yi nga xam ni ñooñu jiitu ci armée ndax suñu mag yooyu ñoo góorgóorlu ba tabax armée bi nga xam ni tey jii moom lañ ñu bàyyil armée sénégalaise suñ koy wax ba ñëpp fier ci ñëpp kontaan ci ginnaaw yàlla ak liggéeyu suñu mag yooyu nga xam ni ñoom ñoo ñu fi jiitu ñu ngi leen di sant di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram bi ñu jógee ci loolu defal nañ ma ay présentation yi nag vraiment dafa dal suñu xel ndax ci biir présentation yi mën nañoo gis bu baax ne armée kat xam na bu baax lan mooy situation bi tey armée comprendre na li nga xam ni mooy enjeu yi environnement sécuritaire bi ci biir Sénégal ak ci biti armée comprendre na ko ndax soo comprendreul loolu day jafe lool nga mën a def teg ay solution pour jël en charge problème mu sécurité yi am donc biñ leen dégloo suñu xel dal na ci loolu biñ leen dégloo aussi suñu xel dal na ci li nga xam ni moom la ñu wax ne moom la ñuy jël comme matuwaay pour mën a jël en charge problème mu sécurité yooyu ñu wax ci ni ñuy doxale ci vision bi ci plan yi ñu am ci stratégie yi ñu def yëpp vraiment yooyu yëpp dafa am cohérence ba pare yooyu yëpp dafa méngoog problème yi nga xam ni moom la ñu partagé présentation yi tamit dal na suñu xel parce que gis nañ ni suñu kilifa yi ci at yi passé ba tey def nañu lépp loo xam ni mënoon nañ ko def pour jox armée jumtuwaay yi nga xam ni moom la soxla pour mën a def mission ci condition yi nga xam ni moo gën ci condition yi vraiment jox nañ leen ay capacité yu mucc ayib du doy mukk nag mais nag jox nañ leen li nga xam ni moom la ñu soxla pour mën a def seen liggéey ma wax leen ni autorités yi nga xam ne nag ñooy egsi te le chef suprême des armées jiitu ci muy le président Bassirou Diomaye Faye autorités yi dinañu góorgóorlu ñoom it continuer di jàppale armée pour que lépp loo xam ni armée soxla na ko ñu mën koo teg ci loxo armée pour que armée mën a def liggéeyam
ca na mu gëne waaw ni ko yeneen autorités yi defe woon noonu la ko autorités yi bu neexee yàlla di continuer wax naa leen tamit ne armée boo xam ne daal am na jumtukaay yi mu war a am pour mën a def liggéeyam baax na wante am armée boo xam ni aussi mën na ci bi muy def liggéeyam mën a jàppale aussi réew mi ci fépp foo xam ne soxla nañ fa armée loolu tamit baax na waaw mooy li ñuy wax naan sécurité humaine waaw participer ci affaire environnement nga xam ni loolu problème la actuellement participer ci affaire li ñuy wax communautaire ak affaire cherté de la vie yooyu yëpp armée am na rôle bu mu ci mën a def pour jàppale ci autorités yi ci politique publique yi bu neexee yàlla armée dina jéem a seet li ñuy wax concept armée nation boo xam ni bi armée soog a juddu ci après indépendance ci lañ ko teg en place incha allah dinañ ci góorgóorlu ba xoolaat ko seet nu mu mën a méngoo ak soxla tey yi waaw pour que concept armée nation boobu daal mën a yombalal intervention armée ci secteur yi ma wax ak yeneen i secteur waaw loolu yëpp nag aussi wax nañu waa armée ne leen loolu yëpp nag dafa laaj aussi armée comme ni mu ko yàgg a defee rek gën a góorgóorlu pour mën a dëgëral relation yu mu am ak population yi ndax armée dafa war a am relation de confiance ak population yi pour que armée ak population yi ànd fépp foo xam ne war nañ fa ànd def liggéey boo xam ni liggéey boobu ci njariñu Sénégal rek lay doon waaw loolu tamit vraiment bokk na loo xam ne discuter nañ ko te am nañu yaakaar ne ñi yilif armée incha allah dinañ ci gën a góorgóorlu pour que confiance boobu vraiment ñu renforcer ko suñu diggante ak population yi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal waaw te ñoom la ñuy àndal aussi di def li nga xam ni moom la ñu war a def waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm